te bés ni ki tey man ak yow suñu diggante dafa yam ndax kii nii moo ma la gënal fu dibi bi ma nga xamee jooyu ma nday jooyu ma loolu la chaque jour na ngaa ceer doo bàyyi sa yére tilim yi ngay sol ak sa dàll di tànku ne nii wala mbir bi ñëpp ñu ngi xool chaque jour nga toroxal ma man nag sa yii man mënu ma ko continuer rek. ku xamul rek xamul mooy wax naa la bu sonn àdduna du lépp la ñu wane. ñu loolu. fii nii yaay wane li nga yor nit ñi lekk la fii genre man xale bu ndaw laa ni ma mel ak doy na lenn de laa la xamal moom soo xamal li ma denc sama gaal doo taxaw fii sax di wax. Idi loo denc. yow rek laa koy wax nag denc naa plus de 500,000 francs sama gaal. ay yow foo jëlee 500,000 Idi. 500,000. fenn rek laa ko jëlee soo bëggee am 500,000 yow mii sax. am na ngay def da nga dugg sama page TikTok ci bio boo laalee dina la yóbbu directement nga inscrit ak sama code promo Idi Sow tout en majuscule soo demee sa premier dépôt dinañ la may 150.